gars yi nee naa leen bu leen fàtte abonné yomb na trop nii kese la boo abonné nga bës cloche bi bu bësee cloche ba pare nga wàcc bës jëm baaraam boobu ngay gis boo paree nag partagé ko nee naa gars yi loolu yomb na trop da ngeen bëgg bës jëm mais da ngeen koy fàtte. nee naa seen day wéy si làmb comédien actualité waa Baol TV bàyyi ñu dara. gars yi xool leen Baye Mbaye moo ngi kaas rek gars yi Baye Mbaye noonu di yëngal bagage yi te booy daa fonk lamb xool leen Karbala ak ngeen mu ruusi te lamb ji daw diggee moom ba léegi mënul jeex lamb ji moom yàgg na xam naa ñaari xale yi moom niin lañ la mujjee te booy sa ngem gi war nañ kaa xoolaat de ñaari xale yaa ngi noonu si diggee bi ñaari xale yi moom xam naa ñooy daw tuuti rek après Karbala ak Daouda taxaw si diggéew bi ci ñaari xale yi ñu ko métu si niin lañu mujjee na seen lamb ji boobu dawee boobu ba léegi mu bëgg yàgg de ñaari xale yaa ngi noonu ay bu leen buux bàyyi leen ñu bëre abi lii na lamb ji gars yi ñu delluwaat fee xoolaat Karbala rek Baye maa ngi noonu di nga xëpp soo mi xoolal Malick xoolal Paye deg semis gi xoolal Matar ak gaay mi xoolal Assane ñëpp si ginnaaw cey lamb ji Karbala ngi noonu xoolal Bambey moo ko indi xoolal Daouda moom la war a bëre da moo ngi ne si wet ga Karbala ngi sekki Karbala ay bul tooñ nag bul tooñ ah mais lépp si lamb ji la rek waaw ci xale yëmbal bi xale yëmbal baa ngi noonu Karbala ngi dóor njaqam suuf la xale bi Baye Mbaye ngi indi ki mu war a bëre moom si diggee bi moom tamit xoolal Matar xoolal da baax moom tamit si côté si cumukaay bi moom seen mooy di xooleen Papa Robo boo yaa ngi noonu Daouda Karbala mooy borom ngem lu ruusi Daouda mooy borom ngem lu bëlali Aliou baa ngi waaj si lu seen diggante Aliou baa ngi wax ak ñoom nee na ko jëkkati loxo ma lamb day xool ndax niin naag niinul xool la Daouda moom tamit xoolal naaso rek ak jàllaabam bi mu bàyyi may looy xale bi gaa ngi koy xëpp suuf nu mu demee noonu te mbofa di baa du yàqu Baol baa du yàqu gaa ngi koy diw suuf nu mu demee noonu Karbala ngi defee saa daf mel daa wóolu boppam xoolal da baax moom it xoolal Moussa Ndiaye ak boobu rëy bi rek booy bi mun na ni kuy filmé moo lay yàqal ak boobu rëy bi Karbala waaye si seen diggante Karbala ak Daouda ci ñaari xale doomu yëmbal yi ñaari xale yaa ngi noonu si diggee bi Aliou yaa ngi wax ak ñoom Aliou nee lañ taxaw ni Karbala nee ko pare na Daouda ngi koy déglu Aliou sifle lii mu gaaw ñu jëm si grand combat bi gars yi nu mu demee noonu bu leen yàq mbapat bi bu leen yàq affaire yi tempo leen ko rek ñaari xale yaa ngi noonu xoolal Ousseynou moom it si ginnaaw
xoolal Matar Diagne gaa yaa ngi noonu ndeysaan dañuy ngéem booy bi indi ko xale bi dafa mel ni ñu ko indi dañoo am ngéem de nee naa xale bi caaxaan daanu ko di nga liggéey woo koŋ amee kar mbër du kaas concentré wu sa lamb moo gën kaas bi xoolal Daouda moom tamit ay baa ngi wax ñoo abi si seen diggante Daouda ak Karbala ñaar xale yi teel nañoo songoo de Daouda ak Karbala Daouda mooy nga borom ngem lu bële moo féete à droite Karbala moo féete à gauche mooy borom ngem lu rouge Karbala téye na ngem Daouda téye na ngem ñaar xale yaa ngi noonu ñoom ñaar yëpp téye ngem li Karbala ak Daouda ngi koy jéem xëcc Karbala bañ Karbala lu muy def day tegal siis wala day buddi Daouda ngi koy jéem yóbbu bot Karbala lu muy def nii Karbala yóbbu na ko Daouda rasu na ñaari xale yaa ngi bëgg Karbala mi def Karbala budd na ko Karbala daan na ko xale yaa ngi noonu nee naa doomu yëngu daamul bëre nee naa caaxaan daanu ko gars yi Karbala yaa ngi noonu di ñibbi moom tamit Karbala yaa ngi noonu di ñibbi moo daan moo ngi noonu di ñibbi xam naa ñoo ngi dem si grand combat bi xool leen ñoom te ñëw gars yi grand combat baa ngi noonu Papa ak Mandiaye ci njool bi Mandiaye mooy borom ngem lu weex li Papa mooy borom ngem lu bële li ale baa ngi leen xool ñoom tamit Mandiaye lay ree da am confiance wala nu mu demee noonu Papa moo këj li indi ñaari xale yaa ngi noonu ale baa ngi leen woo pour ñëw bëre kii daa mel ne raq Mandiaye la moom tamit moo doon bëre sànq niin ale baa ngi wax ak ñoom am ne pare ndax ne kee pare na waaw wax na ak ñoom ba pare nee na piip waaw ñaari xale yaa ngi noonu tel nañoo jàppante di Papa ak Mandiaye Papa yaa ngi koy jéem force sa doole Papa loo bëgg def nii Mandiaye daa ma bëgg bu doole Papa wër na ko nomba Papa tegal na wërsëg daan na ko wala daanuwul la ilaha illallah Papa daan na ko ñaari jël yi bokkul xale baa ngi nee naa la gars yi bu ne fàtte abonné suñu chaîne bi di Baol TV nee naa la seen bi seen la day wéy si comédie di wéy si lamb di wéy si actualité bàyyi ñu dara